bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin sayidina muhammad wa ala alihi wa ashabihi alkiram assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mi ngi amaat mbégte di bokk ak yéen jotaayu yàlla bi ci weeru tëdd bi ci béréb bu tëdd bi di wéy ak yéen rek ci waxtaanu koor gi tey ñuy dikk ak yéen ci alquranul karim ngëneel yi nga xam ne nekk na ci te yonent yàlla muhammad wax ko wala boog lenn ci ay ngëneel ndax dafa yaatu yaatu koo xam ne suñ ci doon wax giirug dund du tax mu jeex weer wi weeram la ndax nee naa leen toujours ku wax weeru koor wax quraanul karim ngir wàcc gi mu wàcc ci weer wi kon jàng biñ koy jàng ci weer wi dafa ànd ak ay ngëneel yu bari waaye moom ci jëmm boppam ay ngëneelam kenn xamut ni mu toll ndax melo la ci melob yàlla yi ndax nit ki guddaayam bi melo la ci moom ñoolaay gi melo la ci moom tuutaay ba wala réyaay ba melo la ci moom demit bu ay meloom jeex alquran nag waxu yàlla la te wax melo la ci jëm jëlee nañ ay hadis yoo xam ne ñu ngi ko jële ci abi amamata radiallahu anhu nee na dégg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne iqra'u alqur'ana fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashaabihi rawahu muslim xam nga wax nag dégg naa wala gis naa wala fekkee naa dara gënut ko cee wér te kii dafa fekkee yonent wax mu dëgg nee na jàng leen alquran ndax yowmal qiyaam alquran day dikk di ràmm ay waayam maanaam ñi ko doon jàng koor it noonu lay def yowmal qiyaam day dikk di ràmm ña doon woor kon ñoom danañ taxaw yowmal qiyaam muy alquran ak koor ku nekk naan yàlla dugalal kii ajjana kon ngeen lu rëy ngi noonu ndax àllaaxira lu fa waay am ajanaa ko dàq amut lu fa génne mitti safara kon jëmm ju taxaw garanti la war la yóbbu ajana kooku noo mun a jegee jëmm jooju nga jegee ko noo mun a jaxasoog moom rek def ko alquran loolu bokk na ci ay ngëneelam yi nga xam ne dana ko taxawee ñi ko doon jàng nit ki war na di càmbar quraanul karim ngir wax ju nekk nga bañ ko soril jegeel ko xam yàlla loolu lay jëriñ innahum yarawnahu ba'idan wa naraahu qariban yàlla nee na gaa ñi ñu ngi gis yowmal qiyaam wala ñu ngi gis àllaaxira fu sori waaye ñun ñu ngi koy gis fu jege haqiqa nag jegeel li sori dafa bokk ci ay taxawaayam yombal li jafe woon neexal li naqadi woon li nga xamu doon mu xamal la ko li nga gisu doon mu won la ko li nga amu doon dëgg-dëgg mu dugal ko ci nopp yi bu nga am ci dëgg-dëgg naan sàngara safara la
ndax lii tax nga yàq sa tubéy, lii tax nga tëdd ci mbedd mi, lii tax ngay wax waxu dof, lii tax ñu yab la, li lay andil bàkkaar, li lay moyloo yàlla, loolu safara la. ki jàng alxuraan nag te gëm ko, su déggee yàlla ne alxuraan ak carte ak yàpp mbaam araamal nañ ko ci ab julit, su demee ba bugg a naan sàngara, su jàngee aaye bi rek da koy bàyyi, kon alxuraan ràmm na ko, ndax mu ngi naroon tàbbi ci guta pax moo xam ne lu ne mun na ko faa fekk, mën na ko yàqal lu ne it. jàng bi mu jàng aaye bi nag mu fàttali ko waxu yàlla, te moom ku gëm yàlla la, te ab jaamam la, te ab jaam topp rek ko war boromam ci ay santaaneem, bàyyi ay tereem. kon su ko jàngee ca dëgg ko, yaati wala fa innahu yaati yowma alqiyaama shafian li asaabi. kon benn ràmma ngi noonu boo xam ne jarut dem alaxira, jarut nekk dee, fii la. waa ji kat mu nga gisee koo xam ne daganut ko, su fay dem dam day nëbbatu, bëggul koo gis, suñ ko gisee personnalité mu wàññeeku, ñu yàbb ko te waruñ ko woon a yàbb, xeeb ko it nag ngir mooy yàlla googa. mu dem ci alxuraan fekk fa laa taqrabu zina, bu leen jege njaalo. kon ba mu déggee aaya ba xam ne moom waxuñ ko laal, waaye jege rek lañ ko tere woon, mu bàyyi ko ngir yàlla wax te mooy ab sangam, bañ ko jege, mucc na ci safara soosu. te day wàññi leeru karam, day wàññi warsak, day waral ay duma it nag ëllëg. hatta ki sangewut sax lislaam li mu waxoon ci moom bu ñuy dóor ko téeméeru yar, te na ko mbooloo teewee, xam nga gàcce googu safara la. li la ci musal kay ràmm na la. kon alquran a ngi noonu. yow sa liggéey dowut xaar ba nit ñi tëdd, wala xaar ba kër gi wéet wala koñ bi wéet, nga dugg ci néeg wala ci ruq jël alal jàmbur yóbbu. yàlla ne la asaariqu wa saariqa faqtaw aydeehuma, sàccu bu góor beeg bu jigéen bi dagg leen loxoom. xam nga ne mag mi ne woon ci kër gi, jeune bi ne woon ci kër gi, ndaw si ne woon ci kër gi, waa ji ne woon ci kër gi wala ci dëkk bi, am ñaari loxo comme ñëpp, ñu xëy rek ñu ne kattit loxoom ba. waaw moom lu ko def lii fa doon sàcc, loolu safara la de. mandarga moo xam ne ba ba ngay dee di ngay anjil gàcc say doom, su dee am nga ko, say soxna, say bokk. safara la soo xam ne yaa ngi ca bi nga jàngee alxuraan, mu xam ne lii kat fii la ma nar a jëme, nga bakko ngir dëgg aaya bi, ngir topp sa borom, kon ràmm na la ci safaraas daggab loxo. nga dégg ñu ne yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen ma, laa yaqtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma axiihi maytan fa karihtumuuh. yéen ñi ma gëm, bàyyi leen jëw, wala boog ñenn ci yéen buñ jëw ña ca des, ndax kenn ci yéen bëgg na mbokkam dee, nit ñi am naqar, du ko ñaanal yàlla, di jàng alxuraan, yow nga fekk fañ ko tëral nga téye ca jëmm jooja di matt di lekk, ndax kenn ci yéen bëggu na ko. mu dafa karitu mu xam ngeen ne kenn bëggut loolu. waaje bi muy jëw mu ngi ci loolu te xamut ci dara. kon gàcce gu réy googu, mbon gu siiw googu, jëf ju xesaw jooju, jëf ju ñaaw jooju, bi nga jàngee aaya mu tere la ko nga ba ko. te it nag am na yeneen yu mu lay xañ.
ndax dana la isil bakkaar te it su la fekkoon ci weeru koor ñu transféré koor ga kang doon jëw kon loolu mbon googu mooy taxawaayu aji jëw ji bi nga jéngee aaya bi mu tere la ko nga dem ba bugg koo def sa xel daj aaya bi nga ba ko kon kooku ràmm na la kon ki muy ràmm mooy ki ko doon jàng foofu it da nga ci bàyyee xel ndax su dee jàngu la du la mun a ràmm ci àllaaxira waaye du la ràmm fii ndax soo jàngul aaya bi xam ne yàlla tere na lii doo mun a dem ci alquran wala nga xalaat sa xel fàttaliku aaya ba nga ba loola waaye ki ko jàng moo ko mun a fàttaliku ki ko jàngal alquran di soppeeku jëmm moo tax gis nga lim jiital mooy iqra'ul qur'ana la yonent bi njëkk a wax jàng leen alquran kon ndekete yoo ñun ñëpp war nañ def suñu yitte góorgóorlu ba jàng melaw yàlla wii di waxam ju tedd ji nga xam ne bayu dara ma faratna fil kitaab min shay'in yàlla nee na alquran bàyyiwuma ci lenn léppang ci biir comme léppang ci biir te yow soxla nga xam lépp soxla nga am lépp soxla nga man lépp sa yitte fi mu toll ci quranul karim rek foofu la sa xam-xam foofu la sa may foofu la sa cër di toll ci alquran moo tax yonent bi lim njëkk a jiital mooy jàng leen alquran kon boo yiñ tere jeex boo yiñ santaane jeex wa ma umiru illa li ya'budullaha mukhlisina lahu diina hunafa wa yuqimu salata wa yutu zakata wa zalika dinul qayyim inna allazina amanu wa amilu salat ulaika hum khayrul bariya jazaahum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abadan radiyallahu anhu wa radu anhu zalika liman khashiya rabbahu digaluñ leen lu dul ngeen jaamu yàlla sellal jaamu nga yow kay bi ngay jaamu yàlla di ko bokkaale ak moom te xam ne bakkaar la bu yàlla dul jéggale te jaamu ko duñ ko nangu keroog bi nga paree pour jaamu yàlla sa xel daj aaya bii xam nga ne yàlla dong moom kott moom rek lañu war a jaamu te waruñ koo bokkaaleeg lenn mu dimbale la ba bi ngay jaamu boole woo ca lenn nag luy niroog bokkaale kon kay alxuraan ràmm na la ndax jàngal na la ni ñu war a jaamoo yàlla mu woon la ne taxawalal julli te bu ca lenn rax génneel asaka te bu ca lenn rax lu yàlla santaanewut mu ne lii mooy diina ju jub te képp ci ñun kenn ci ñun bëgg na diina ju jub fale mu ne gaa yi nga xam ne gëm nañ ma tey def lu baax ñoo gën ci mbindeef yi waaw ñooñu nga xam ne ñoo gën ci mbindeef yi ñooñu kat am nañ pay bu réeréeréy ci kanam yàlla muy ajana yoo xam ne ajana ak àddina la mu ngay daw ca suufu ajana ay sewnde te nag fa lay béel maanaam fa lay sax courant du coupé ñu naan robinet yi tëj nañ wala géej ga ngiis na dexab ajana amul loolu ba faw nag yàlla gërëm leen ñu gërëm yàlla loolu nag di nga ci déggee ne alquran ay sewnde nekk ci biir mooy hikmatu yi nga xam ne ñu ngi koy génnee ci aaya yi ay fleuve la te loolu nag du taxaw toujours mu ngi dem rek te nag ndox mu neex la moo xam ne waxtu woo ko naanee rek yëg neex ci yow mooy waxtu wuñ génnee hikmatu yooyu da ngay yëg ba neex waaye noonu lay fóotee ay cër nag mooy waxtu wu ñu waxee aaya yooyu yaa ngi doon jëf ci yu bon tilim la mu bàyyi loola ko sa shariatu bi mu fóotal la moom set wecc ci ay julleem ak i kooram def yu baax yi bay yu bon yi kon kay alquran ràmm na la ci àdduna ak yool wañ la dencal ci àllaaxira ëllëg muy ajana gu la ñeel kon loolu alquran moo la koy jox xutuufuhaa daaniya meññeetam ajana dafa jege lool kon waa ji jàng alquran hikmatu boobu moo lay jegeel wax ji ba nga mun koo dégg ci boolu ceeb bi mun koo dégg ci robinet bi ci sa kër mun koo dégg ci mbub mi ngay sol mun koo dégg ci jëflante gi nga xam ne yaa ngi koy jëflanteeg nit ñi ci misaal suñ la waxee ne ajjana soxna ya fa nekk lam yatmis
yatmishunna insun qablahum wala jaanun muy hurul maxsuraat ya fa nekk lam yatmishunna insun qablahum wala jaanun jinne mosu leen a daloo nit mosu leen a daloo ay mineur lañu yoo xam ne soo leen gisee bët yi dafa rëy ndax urul ay ni suñ la ko waxee rek mooy bët yu rëy weex tar per ba ca biir ñuul kukk ñooñu na ñekk ñu ko ay jigéen loolu mën nga koo déggee ci xaal bi nga xam ne dugg na la ci waxtaan ba ñuy waxtaan bu nga ne loola nga yëg noo ne jabar la ci àjjana kenn mosu koo ndax la nga yëg ci sa xol bi yow rek yaa ko yëg te kenn jiituwu la ci kon ay jigéen lañu yoo xamante ne ay mineur lañu kooku yëg-yëg boobu mineur la ci yow da nga wax ji bu baax a baax kon loolu alxuraan loolu la lay jëriñal la sori woon nga koy xaaree ajana am na fa gaa waaye mos nga ci fii bala ngay dem ndax wolof day wax ne cin su naree neex su baxee xeeñ neexu ajana ya xet yi fii la war di xeeñee caf ko bi fii nga ko war di mosee ngelaw la fii la war di ëppee dëgg-dëgg yi fii nga koy amee da nga wax ji fii ngay guuxee ndox yooyu ñu ne ñamu ajana ndoxam ajana tibb bu ñëw dàq ba ca des guux bu ñëw dàq ba ca des yow léegi-léegi yaa ngi doon jàng benn aaya ñu la koy firil ëllëg nga dem ci keneen mu firil la ko firi bu dàq ba fa ja firi woon koo kay benn alxuraan bi la benn saar bi la waaw waaye nag biñ la ko firilaatee yëg nga ci beneen caf ko boo xam ne yëgoo ko woon ba ko mataar di firi Aliou ñëw firil la ko nga am ci beneen dégg-déggin kon kay guux bu njëkk ba guux bi moo ko dàq tibb bale tibb bi moo ko dàq ñamu ajanaa ngi noonu moo tax ñu ne la xutuufa daaniya meññetam ajana witti gi dafa yomb dañ lay misaalal ci boolu ceeb bi rek xam nga loolu moo gën a yomb ñu lay jox ay saaba nangam ak ca 1900 nangam ak ca hijriya baak nangam suñ la ne bàyyi comme ni ko bàyyi wilaan ni mu la andilee yàlla muy jëmmu nu mu tuddati jëmmu ceeb bi mu andil la yonent yàlla Muhammad muy diw bi mu andil la Cheikhu Tidiane muy ndox mi mu andil la lëjum yi muy muqaddam yi ma ne loolu ko gën a jege képp koo xamante ni ne kay mos nga yàlla kay yóbbaale nga yonent ndax ceeb bi mënoo koo tibb te diw bi safut ci mënoo ko tibb ci ndox mi safut ci jox na la Cheikhu Tidiane mu ne la nag lëjum yi ci biir nag moom mooy muqaddam yi waaw yow kay yow nawee moo la intéressé yowal ci nawee rek waaye bul ne kanja na jóge ci bool bi da nga wax ju baax a baax muqaddam sangam rek moo am xam-xam moo war a waxtaan moom la ñu war a déglu moom la ñu war a topp comme tarbiyul xamoo yàlla yaa ngi boo génnee jaxatu ci biir te vitamine ci nekk soo ko xamoon doo yem ci nawee rek di nga ci boole jaxatu noonu la kanja amee solo ci biir ñam bi noonu la fa neexee noonu la fa baaxee pompiteer noonu pataas noonu kon léjum yooyu yàlla wax moom la wax dégg nga ko jën it ci la bokk ndax yëpp ci la waa ndaw si bi mu demee marché yooyu yëpp la andi dégg nga ko kon mu ngi lay jàngal xutuufa daaniya ñamu maanaam poyteefu ajuna yi muy fruit yi witt bi dafa jege da ngay toog di witt da ngay tëdd di witt taxaw witt jaru ut yet di sànni maanaam xaati di sori yooyu gars yi di la ko sori àllaaxira yowmal qiyaam siraat fa mu sori ba gars yi dañ la koy andil jegelal la ko mu ngi lay won ne yàlla nii la mel ak yonent yàlla Muhammad nii la woon ak mel ak Cheikhu Tidiane ak ñi mel ni Cheikhu Tidiane waaye muqaddam yi nga bokkal tariqa bi nga xam ne yéen a bokk caf ko bu faydu bi nii la mel ak yéen ci biir mais nag ñooñu duñ leen tudd comme ni ko oustaz di waxee dañ naan ceebu jën wala ñu ne ceebu yàpp rek yem ca pourtant kaani munoon naa kaas mu ngi ci biir xorom munoon naa kaas moom bañ ko sotee la ne mes ci biir pourtant rôle bu rëy la ñuy joué ci biir suppame munoon naa kaas parce que waxuñ ceebu suppame mais biñ tuddee leen yóbbaale nañ leen mooy waa ji nga xam ne suñ ñëwee ci dëkk bi suñ nuyoo chef de village nuyu élimaan bi rek moom mu mer gis boppam waaye suñ tuddee leen yóbbaale nañ leen bi ñu ceebu jën yóbbaale nañ gaa yooyu yëpp te soo toogee ci ndab li fu ne di nga fa okk ci li gën a duuf da nga wax ji bu baax a baax yàlla noonu la mel kon borom xam-xam yi kon man tudduñ si karuñ suñ si kar rek wala tudduñ suma sëriñ man bokk ma ci déedéet suñ tuddee kenn rek benn sëriñ yóbbaale nañ sëriñ si yëpp suñu tuddee benn tariqa rek yóbbaale nañ tariqa yi yëpp suñu waxee benn yónante rek yóbbaale nañ yónante yi yëpp waxtaan ci yàlla noonu la mel kon xutuufuhaa daaniya alquran loolu la lay jëriñ kon ki la jëlee nag ci féete yi
man ak diw ak diw ak diw noppal la ba suñ tuddee kenn mu mel ni sa sëriñ la buñ tuddee kenn mu mel ni sa yonent la moo tax amana rasul bi ma unzila ilayhi min rabbihi wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubi wa rusuli laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli qaalu sami'naa rek wa ata'naa ghufraanak rabbanaa wa ilaykal masiir loolu la yàlla wax nee na yonent yàlla Muhammad gëm na li ñu wàccee ci moom loolu it beneen sew-sew mu ngi ci élimaan bi chef de village bi maire bi président bi ministre bi njiit li directeur ba ca école ba ca société ba fu mu munte nekk su dee yow li ñuy oote sérieux bi ñuy oote fonk liggéey bi ñuy oote teel a xëy heure wàcc heure respecté sa liggéey doo ci boole mbuxum soo ci jiituwut problème day am moo tax amana rasul la yàlla wax yonente gëm na bi maa unzila ilayhi min rabbi li ñu wàccee ci moom mu bàyyee ko fa yàlla déglu lu baax a baax li ñu wàccee ci moom mooy responsabilité bi ñu ko jox nubuwa gi ñu ko jox risaala gi ñu ko jox gëm na ko waaye nag na fekk mu jóge ci yàlla kon bul dugal ci réew mi bul dugal ci commune bi bul dugal ci département bi bul dugal ci dëkk bi bul dugal ci diina ji tarixa bi loo xam ne bokkut ci min rabbi yi la wax li bàyyee ko ci yàlla kon réew mi nekk dañu am ay charte yu ñu teg fexeel charte yooyu nga fonk ko bu ca dugal mbuxum bu la ci ragal yóbbu bu la ci ñàkk fayda yóbbu bu la ci buggu nguur yóbbu bu la ci bakkan yóbbu bu la ci alal yóbbu noonu la daara ji mel noonu la fépp mel moo tax mu ne la amana rasulu maa unzila ilayhi yow na nga koy xaare yonente rek moom na normal waaye bu xalifa bi normal bu sëñ daara bi normal bu ministre bi normal bu président bi normal bu nangam normal yow déggoo yàlla xutu fois daanee lañ wax meññe mi daf lay jege na nga koy commencé ci biir kër gi borom kër gi mooy jiitu ci njub gi amana rasul min rabbi mu ne wal muminuuna nag taalibe yi door a ñëw julit ñi kullun ñoom ñëpp amana billaahi gëm nañ yàlla dañuy jiital kon dañ àndoog yow ci yàlla président da ngay ànd ak moom ci yàlla da nga koy wotel te yàlla tax c'est parce que lim teg méngoo na ak diine lim teg njëriñu askan bi la du pour boppam luy développer réew mi la waaye xajjiwul ak seen génneewul diine andi nguur génneewul tariqa andi tariqa génneewul waaso andi waaso dafa xam ne réew mi dañ ko war a liggéey te nag askan wi fi nekk faw am ku jiitu mu am seen confiance ci programme ba mu teg da nga wax ji bu baax a baax wala ci xam-xam bi mu teg muy ci wàllu tariqa wala ci wàllu diine ñi jëm ci yàlla loola day leen kon yooyu na nekk loo xamante ne nii bala ngay ànd ak waa ji yàlla yooyu ne ci saf moo tax wala mu ne kullun amana billaahi lañ jiital andi malaaka yi nag malaaka lan la yaa Rasulallah ma amaru ñoo ñëwee malaaka yi li leen yàlla digal la ñuy def kon ña nga nañ xool ni ñi waa ji àndal ndax normal lañ ndax normaluñ ndax gars yi bañ gëmee yàlla malaaka yi lañ ci teg te ñooñu ñi nga xam ne ñoo wër yàlla nguur ak yàlla gi ñoom ñoo ko yor ñooy rey ñooy dundal ñooy joxe warsak ñooy andi xam-xam yi ci yonent yi ñooy topp waa ji di bind lu baax rek lu bon li soo dee ñoo lay enquête ñooñu nañ xool waa ji ñu ko wër entourage bi ndax sëriñ bi ñu ko wër normal lañ wala normaluñ ndax président boobu ñu ko wër normal lañ ndax normalut parce que ñooñu it il faut ñu gëm leen ci yàlla moo tax gëm lañ yàlla la wax wa malaayikat yi wa kutubi yi nag doore ñëw mooy lam teg programme ba mu teg programme bi mu teg loi bi mu teg ni mu xalaatee ne nii lañ war a mun a doxalee daara ji wala kër gi wala réew mi gis nga ko gis nga yàlla ni muy tegalee affaire il faut nga ciy bàyyi xel bi kon ñi ci ginnaaw li ñu war a njëkk a gëm mooy yàlla mooy nañ àndoote yàlla tax suñ paree gëm malaaka yi mooy ñañ sàlloo liggéey ba suñ paree nag doore ñëw ci téere bi mooy andi dustuur bi lépp loo xam ne li ñu war a tëral la lii lañ war a def lii lañ war a bàyyi lii mooy liy jëmale nii lañ war a utee warsak nii lañ économie bi nii lañ ko war a doxalee lépp mu ngi ci téere yi wa rusul yi doore ñëw nag ministre yeeg ambassadeur yeeg yaa ngi dégg maire yeeg nangam yeeg directeur yeeg ñooy ñooy rusul yi ñooy taxawee rusul yi laa nufarriqu bayna ahadin min rusul yi nag dégg nga wax ji bu baax a baax nam amee ci baatin nga xam ne waruñoo xaajale Isa ak yonent Muhammad waruñoo xaajale Moussa ak Arona waruñoo xaajale Idrissa ak Kale ministères yi nag noonu la parce que kenn ku ci nekk dafa am rôle bu muy joué
ki war a yor biiru mbéy mi benn ndaw la ndawal buur la rasul mooy ndaw kale ndawal yàlla la kii ndawal buur la kii ndawal sëriñ bi la moo war yu affaire xasaay di kii moo yor wàllu njàng mi kii moo war affaire nu mu tuddati lépp loo xam ne dafa jëm ci daayira yi kii moo yor li kii moo yor li noonu lañ ko séddalee ci daayira bi noonu lañ ko séddalee ci daara ji mais noonu lañ ko séddalee ci réew mi bul teqale kenn waaw kii ndox mi la yor kii mbéy mi la yor kii càmm gi la yor kii njàng mi la yor kii lii kii lii kii lii kii lii waaye ñooñu yëpp nag nañ xam ne ndawal buur lañu yonent yooyu kenn ku ci nekk li neex yàlla ci nga nekkoon li naqari li yàlla bëggut moom nga doon tere kon foofu la mbir mi nekk laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli wa qaalu sami'na su boobaa nag loolu mën a taxaw su yëpp normalé dëgg nañ li ngeen di wax waaw waataana te topp nañ it nag kon ku bëgg ñu topp la nii ngay mel nii la sëriñ di mel nii la njiit di mel ak njiit loo munti nekk moo xam njiitu aada nga moo xam njiitu réew nga moo xam njiitu foo munti nekk kon alquran di bii moo tax yonent nañu nañ jàng alquran dafay dikk dox di ràmm ay waayam yowmal qiyam kon noonu la lay ràmmee fii xam nga ne président bi ne ci réew normal kooku du wàcc ñu koy convoqué fen sëriñ bi nekk it ci normal ca daara ja kooka duñ ko bokk di ko yóbbu xanaa noonu ab islam taxaw koo xam ne bëggul dëgg su boobaa nag sëriñ ba nañ ko tëj te xam ne tëjoon nañ Yuusufa te génn na tey mujj naa nekk buur su nee ci dëgg moom suñ ko tëjee dinañ ko génneewaat da ngeen wax yu baax a baax am na fii ci biir réew mi waaye dara génnaat nañ keroog lañ gën a mën a oote ci yàlla keroog lañ gën a mën a am fit keroog lañ gën a jàmbaare keroog la leen yàlla gën a bëgg lii mooy dëgg kon loolu la yonente wax bokk na ci ngeneel yi ci hadis boo xam ne Buxaari moo ko solo moo ne xayrukum yonente ne na xayrukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ba pare di ko xamle kon daa yi mënul ñàkk woote ci yàlla mënul ñàkk il faut ñuy jàng alxuraan waaye il faut ñu jàngale ko jàngale nag bi ci gën a rëy mooy ni yonente meloon nday Aysa laaj nañ ko soo ñu bëggoon a décrire yonent bi mooy kan ak nu mel ci lu gàtt looy wax mu ne kaana xuluquhul quraan jikkoom yëpp alxuraan la woon parce que da nga wax ci bu baax a baax kon non seulement Jibril jàngal na ko alxuraan mokkal na ko mais ay waxam alxuraan la woon ay jëfam alxuraan la woon ay bayeem alxuraan la woon ay santaaneem alxuraan la woon moo tax yonent ne xayrukum man ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne jàng na alxuraan ba pare di ko jàngale man xara alquran wa allamahu jàngale nag bi ci gën a gaaw bàyyi leen naan sangara baaxut doo ko naan jàngale booboo gën a gaaw dee leen dem jàkka ja suñ noddee nga ñëw jàkka ja booboo gën a gaaw dee leen or su weeru koor ñëwee nga or xamle boobu moo gën a gaaw parce que rawatina xale pour jàngal ko li gën a gaaw ci moom mooy li ngay def mu day gis waaye bàyyil defal mën nga ko cee dóor lu yàgg yàgg mu door a bàyyi door a def li ciy tegtal toujours xale yi xool leen suñuy fo li mag ñi ciy jëf rek loolu la ñuy foyee xale yu jigéen ñi ñu ngay toggantu ñu ngay fóotantu parce que dañu gis seen yaay yi di togg di fóot waaw ña ca des ñu ngay jéem a béy ñu ngay def nangam parce que dañu gis bàyyi di béy ñu lijjanti seen i saret ak seen i mbaam ak seen i tool ci ron garab gi kon xayrukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu bii moo ci gën a rëy mooy jàng ko ba noppi te nekk fi alxuraan joxoñ nga nekk fa saa yu xëyee gis la ca di la ca dëgg su boobaa jàng nga ko waaye yaa ngi koy jàngale ñu ci sa ginnaaw lañ jàngale ñu jëfee ña mooy def leneen moo tax yonentu ne ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ba pare dégg nga di ko xamle ànd ak nag am na yool ci xamle googu mu koy xamle nag waaw yonentu ne ci hadis boo xam ne ci ne Aysa lañ ko jëlee radiyallahu anha nee na yonent bi nee na allazi yaqra'u alquran wa huwa maahirun bi ma safaratil kiramil barara wallazi yaqra'u alquran wa yatata'u fihi wa huwa alayhi shaqun lahu ajrani muttafaqun alayhi
nee na kiy jàng alxuraan fekk mu ngi ànd ak xelam di sa tantal aaya yi di ko déglu di ko càmbar te su fa bàyyee ko joxoñ ya alxuraan joxoñ mu nekk ca mook malaaka yooyu nga xam ne yàlla tàgg na leen ci alxuraan nga xam ne dañoo baax te ñu tedd lañ ba yàlla tudd ko ci alxuraan ñooy ànd ñooy bokk ay jotaay ñooy bokk grand place ñooy bokk lépp kon loolu maqaama bu rëy rëy la ki ciy déngi nag am na pay waaye nag dañ koy soril njëriñu alxuraan dañ koy soril cof ko alxuraan moom la yonent doon wax ne rubba qaari ul quran wal quran yàlla anu bari na kuy jàng alxuraan fekk mu ngi lay rëbb alxuraan nag lay rëbb yàlla nañu ci yàlla musal da nga wax ci bu baax a baax mu ne ci hadis boo xam ne abi Moussa al Asadi yi moo ko solo ci ngëneel alxuraan ba léegi ci la ñuy wax boo léegi nit ñi ci dolli doon mu ngi mel ni yu ne yonent bi nee na masalul mu'mini allazi yaqra'u alquran mislu atruja riiwaa tayyibun wa ta'muhaa tayyiba mu ne dafa mel ni atruja xet bi dafa neex caf ko li neex kii jàng alquran noonu la mel julit bi nga xam ne day jàng alquran mu ne misaalu julit bi nga xam ne nag moom du jàng alquran ka masali tamrati laa riiha lahaa wa ta'muhaa hulwun julit bi dul jàng alxuraan dafa mel ni tàndarma amul xet waaye nag caf ko bi daa neex mu ne misaalu naafeq nag bi nga xam ne day jàng alxuraan mu ngi mel ni rayhaana mu ne rayhaana xetam neexut waaye nag caf ko bayit dafa wex xat moom xet bi neexut caf ko bi neexut mooy naafeq bi nga xam ne mu ngi jàng alquran misaalu naafeq bi nga xam ne nag laa yaqra'u alquran ka masali hanta laysa laa riwun wa ta'muhaa murrun kon rayhaana xet bee neex waaye caf ko de neexut mooy naafeq bi jàng alquran bale nag mooy ki nga xam ne xet bi neexut caf ko li neexut naafeq bi dul jàng alxuraan noonu la mel kon alxuraan a ngi noonu ak ay xiiwalam ak ay ngëneelam ak barke bi nga xam ne moo ci nekk feneen yonent bi daf ne képp koo xam ne mu ngi jàng alxuraan alif boo wax am nga fukki tiyaabu masalan soo ne alhamdu am nga juróom fukki tiyaabu ndax alif bi xaraf la laam bi xaraf la haa bi xaraf la miim xaraf la deel xaraf la alhamdu kese am nga 50 tiyaabu xam nga ne loolu xiiwal la ci jàng bi rek jëf gi ñëwagut jàng bi kese jëf bi ñëwagut soo ko jëfee nag nooy def soo ne lillaahi am nga 80 ndax soo ko booleeg alhamdulillahi muy 80 tiyaabo wala boog muy 90 soo ci boolee alif bi xacc soo ci boolee sadda ba day doon téeméeru tiyaabo kon di ko jàng te xamoo ko sax xiwal bu réy moo ci nekk kon alxuraan a ngi noonu di melo yàlla te ci alxuraan boobu it nag ci lañ mën a sukkandiku xam li jiitu woon ci xisas yonent yi nga xam ne ca aadama la ba ci yonent nan lañ nekkee woon ak seeni yonent waaye ña ca toppoon gëm luñ ca jële ci njëriñ ña ca weddi woon ana mbugalam yàlla ba mu leen ba fekkee nu mu def ak ñoom histoire yooyu alquran rek moo ñu ko mën a nettali gu wér goo xam ne du am benn déng-déng du am benn wérante kon daal alquran a ngi noonu ak ay ngëneelam bari na yu ci bari la ci yonente bi wax sallallahu alayhi wa sallam waaw yutaal yowm alqiyama bil quran wa ahluhu allazina kaanu yamaluuna bihi fi dunia taxadumu suratul baqara wa al imran tuha jaani ani saahibatihima rawaahu muslim boo léegi bokk na ci njëriñ li mooy keroog yowmal qiyam danañ am
yool goo xam ne dana toll ni aji màkka. yaa ngi dégg da lay toll ni aji màkka. waaye ki nga xamante ne nii ba léegi moom mooy jàng Qur'an mun nañ wax ne bokk na ci ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy ñi gën ci mbindeef yi wala ñoom ñooy waayu yàlla yi ci kaw suuf ndax am na hadis bu ko andi ne suñ doon xool waayu yàlla yi ci kaw suuf mooy jàngkatu Qur'an yi te waayoog yàlla defe naa dara gënut ko dara dàq ko kon daal ñu ngi ciy ñaax suñ bopp di leen ciy ñaax te it nag dëgg-dëgg warta ñàkk ndax leetar bi nga xam ne moom la yàlla jox sab yonent li la dagan yëpp ci la ne li la xaraam yëpp ci la ne li lu baax li nga war a def yëpp ci la ne ci ngay mën a sukkandiku pour jaamu sa borom te it soo ko jaamu sa nekk gi fi amatul njëriñ ndax wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'buduuni bindu ma nit ak jinne ndara ñu jaamu ma kon téere boobu su ci ngëneel amu doon sax su ci pay amu doon sax comme ay jaam lañ te dañ ñoo bind ngir ñu jaamu yàlla dëgg-dëgg waroon nañ ko jàng xam li ci ne ngir mën a pratiquer suñu religion li nga xamante noonu la waree kon ñu ngi ciy ñaax ñëpp du weesu nag ci mag ñi ci jamono yonent am nañ ci ñoo xam ne dem nañ ba am 40 ans door a jàng alxuraan yonent yàlla Muhammad moo ci jiitu 40 ans la am door a dal ba waaw te oralement la ko Jibril jàngal am na ci jamono mit ay mag ñoo xam ne ci lañ door a dal jàng alxuraan ndax ay moromam yam nekkaloon ak mag ñam tombeloon jamono lu jiitu loolu booba alxuraan amut kon dañ doon mag door ko jàng ci jamono imam Assane Cissé am na ci conférence bi noonu def ci stade Lamine Gueye am na ci koo xam ne fa la mottalee alxuraan 50 ans la am door a dal alxuraan dégg nga ko kon weesuwut te it ci jamono yonent ñi mokkal alxuraan bariwuñ est-ce que passé nañ juróom-ñaar kon kenn ku ci nekk donte Faatiha nga jàng wala Faatiha ak Falaq ak Naas donte amayata nga jàng ba suuf baax na fexeel jàng ko mokkal ko xam ko firi ko dana la jëriñ aduna ak alaaxira xaqa qadrihi wa miqdaaril azim seen mbokk ci yàlla la Idriss Touré Alassane kullu aamin wa antum bi xayrin